Zik FM, ma radio, numéro 1 au Sénégal. Zik FM. benn waxtu asalaamaaleykum. waaraate nag dog journal oustaz noppil ba ma noppi. fitna yi campagne électorale bi Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar Barthélémy Dias ak xew-xewu démbam des na ko faram fàcce ci xibaar yi benn fan ci des ñu ndax képp campagne bi dimanche la ñuy daal di voté ku nekk ngay wane li ci nam di xeeñ saa si tembe ku sañoon yàkkal ñëpp waaye nag faaw mu ami tànn teef des na ko faram fàcce xibaar yëpp daanaka élection yi moo ci ëpp tuuti li ñu ciy ñambaas Covid 19 lay doon ak yëngalu élèves yi ca diwaanu Louga bu ñu noppee toftal ci sport bay ma anta mbub la ñu ci àndal yéen kay la ñu koy ndax keppeek Mantoulaye Thioub Ndoye. salaamaaleykum ñu doore ko ci violence électorale muy fitna ji nga xam ni am na ci commune bu Mermoz Sacré-Cœur ni ki démb ñi féetee candidat coalition Yewwi Askan Wi Barthélémy Dias nekk itam candidat ville bu Dakar ñoo daal di attaqué genn njaboot bilang ba ñu ni am na kër gu ñu ci toj am na ci itam ñu amay gaañu-gaañu bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi kenn coupe seede la ca boobule diwaan bokk ca victime ya ñu déglu ko. Barthélémy Dias moo doon def caravane bi muy wax il a parlé de son bilan il a dit que def na fi ay affaires ak yooyu sama petit frère taxaw si kaw terrasse bi ne ko vraiment Barthélémy ça suffit ça fait 12 ans que tu es là defoo fi dara c'est pas la peine ngay taxaw fi di wax parce que tu ne peux pas nous convaincre Barthélémy ne ko bu dee góor nga li ngay wax da nga koy wàcc fii nga wax moo gën nga taxaw foofu di wax xeer ñooñu retourné ci man la ñu njëkkee commencé di ma dóor am ñu dugg ci biir kër gi ne dañuy fekk sama frère ci biir kër gi pour ba tey ci wàllu violence yi la ñuy des Kër Massar dégg naa fitna am na fa maa ngi ci ligne bi ak Idrissa Diémé Idi salaamaaleykum. waaleykum salaam Mamadou Mansour. lu xew Kër Massar. waaw lu xew mooy violence boobu lay Mansour ngeen jàllale léegi wax ni Kër Massar moom yàgg nañ ci ndaxte semaine ngi saa su ne dañuy nemmeeku ay laale fan ñu ngi koy convoqué gendarmerie bàyyi nañ ko gaa dem na kër waaye n'importe quel moment mun nañ ko owaat mu ñëw kon donc pour dire que ni violence bi Mansour Diop nemmeeku nañ ko fi nga xam ne moo nekk département bu Kër Massar lu tax ñu ne département bu Kër Massar Yëmbal gis nañ ko fa Malika gis nañ ko fa Kër Massar Nord itam gis nañ ko fa Mamadou Mansour. Idrissa Diémé maa ngi koy jaajëfal mooy li